Assalamu alaikum mbokk yi na ngeen def mbaa yeena ngi ci jam sant yalla bu baakha baax yeen ñep ma ngi leen di remercier tay nak ma ñewoon ci li nga xamantene ni lu am solo la nañ ko xol ci kaw moy lan banana banana di suñu xarit bu baakha baax mais bala ñuy egg ci banana bi ngeenel li nga xamantene mom la ya def ci banana bi il faut ñu wax lenn lo xamantene dafa am solo te yaq na sey yu bari ndaysan kër yu bari yu tabax ba pare yaq na len yaq na yit famille yu bari tax na ñu dakal sa liggey tax na nga xuluk sen wa keur tax na nga perte lu bare bare moy lan colère mer amna lu bari lu mu yak waxuma la lo sax mais mer dafa yak sax sa bi dund yak sa santé en même temps ndax mer ci la cardiaque di jaar mer ci la tension di jaar ndax lool yeb mer moko indi tay lool la len indi lool muy mer donc kep ki nga xamanteni tay da ngay mer mer taxna nga ñak sa xalti benn bakkan mer taxna nit jéggi tali auto fiir ko mer taxna nga jël caractère bu bon jox ko sa doom mu doon ko mer taxna famille tass mer taxna yaq ëmb am mer taxna jigéen ak goor séparé wu nekkoon ay xet yu intime wala ñu nekkoon jëkkër ak jabar ñoom ñëpp say bani phrase mer tax na kër tas mer tax na nit togg añam bu neex a neex tàcc ci dugg ëtt bi woo ñëpp ñëw lekk nga mer gedd daa di influencé ñëpp ceeb ba ñoom ñëpp kenn du ko lekk mer tax na loolu yëpp am mer nag war nañ ci wax ndax mi ngi def dégâts bu raw coronavirus bu raw paludisme